waaw sàkku win bi dana xañe aw ami dir ko jam ko fa mu feeñe mani fii la feeñe Serigne Saliou fii la feeñe mani fii la feeñe waaw walaay ba mu ñëwee la ni damay yeesal yoon wi yees la woon wees na ma waaw aw ñam bala safe fekk fa aw xiiwu tar xifal na ma man waaw jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom nekkal ajour waaw taataan nawet la gën aw naaj kuy fa di weer ngir am ndam walaay Serigne Saliou moo aye kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soor wax leen ko ca kaw ni dootoo soor waaw walaay way sa waaja moo aye kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soor mani ni dootoo soor waaw walaay man ki ma doon seet ba ma ko gisee la noppaloolo mer ay daa ngi ni ñun ki nu doon seet ba ñu ko gisee la noppaloolo ani bëggatuma amatuma xamatuma namatuma feneen fudul fi du feneen fudul fi bilaayi kon kii kay sant ko war na ma sama yaay booy ñoo ngi lay siyaare waat lu bare di jéggulu baax ci kaddu gi di jéggulu ci jël gi nu ko jël day wane ni rek noonu nga toll ci ñun yow sa bis kenn waru cee passé inaperçu ñëw ba dem te gisuñu la sa bis ku xam li mu sekk ak yow warut a doxee noonu man Pape Mboup mu Serigne Saliou nag la ma waxoon ca woy wa rek ni ku yenulu diis foo mën a jaar soppi saw doxin aw doxin balaa taaru faw mu doon lu naturel ci yow gis nga lu naturelul baaxul te sa doxin wii dafa naturel tubaab da koy wax on n'est pas leader mais on le devient leadership bi ngay doxee loo incarné la ci yow loo xamante ni mën naa ni sax ki nga àndal muy Serigne Saliou ki nu àndal pour ñu généraliser kooku kenn du ànd ak moom te doo doon ku universel kenn du ànd ak moom di tënk say mbir kenn du ànd ak moom doo doon ku social sànq wax naa ko bi ma génnee sànq ci presse bi ma ni kii plus social ko soxna Aïda n'existe plus ku la gën a social gisuma ko loolu nag je parle en connaissance de cause social bi ci dàq mooy social sans discrimination te loolu ngay def amul xejj amul seet wax nga ko sànq nee nga bi ngay tàmbali social du loo mën nit kat lu man def ko bàyyi ba man def neex na de waaye ci bi ngay tële ngay jéem di ko def de façon progressive mu ànd ak engagement ànd ak détermination ànd ak constance looloo jafe te sunu yaay ji je touche du bois loolu lu nekk la ci yow li ñuy doon ndaw ay ambassadeur u Serigne Saliou la nga nangul ñu ko nag te xamal ñu ko wax naa ko ca wayo maa mii nii loxo ba nu ma waay téye ma xam ko ba ku ma cof mbaa ku jéem di ma tuutal maraar la ku ma nëbbatu ma réer la foo ma yem loo ma xaaj ko ku ma ñëw ci yow na nga ko xam ndax ki ma waajal tuutul mooy Serigne Saliou loolee ne ci ñun lu ko raw moo ne ci yow ba tax na lu mel ni su xewee faaw ku xool di nga ci gis Pape Mboup mu Serigne Saliou ñu ngi ñaan yàlla na la yàlla dooleel yàlla na la yàlla kàttanal ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke bi Serigne Saliou yow ñëpp la war a teg loxo ku man dara war na laa teg loxo mooy gouvernement bi moo ci jiitu di lancer appel ki nga xamante ni mooy soxna Marème Faye Sall ndax su ma waxee soxna si rek wax naa président de la république ndax li nga woote ku defar jigéen defar nga àddina te sa social bii lu yàgg la ci yow bonne volonté yi dañ cee war a dugal seen loxo les organisations internationaux dañ cee war a dugal seen loxo parce que social bi ngay def dafa jéggi frontière kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla na la Serigne Saliou taxaw dooleel la kattanal la ba yëf yi àgg fu raw fi nu ko yaakaar te day am ndam ndax Serigne Saliou nag ku ànd ak moom ndam rek ngay def doo doonub ragal doo doonub yaafuus doo doon koo xamante loo am yamale ko ci yow yàlla na la sunu sang bi taxaw man Pape Mboup de xamal ni loo woote maa ngi ci biir barki Serigne Saliou Mbacké ndax ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou mooy sunu dénominateur commun kooku
man koo xamante ne buñ la lambee daj Serigne Saliou buñ gëstoo gis ma ci sa wet risque de ne pas être trop bavard je m'en limite là pour l'instant yàlla na jàmm yàgg ci barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf